والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، mbokk yi ginnaaw sant sunu borom subhanahu wa taala di jullee ko selmal ci ab yonentam, ñu del siwaat ànd ak yéen ci jotaay bi ñuy amal di nafar téere bii di sifatu salaati nabi sallallahu alayhi wa sallam min altakbiri ila altaslimi ka annaka taraaha lilallaamati almuhaddis alcheikh Muhammad Nasiruddin al Albani rahimahullahu taala. sunu jotaay bi mujj ñu ngi àndoon ak al muallif rahimahullahu taala ci assutratu wa wujubuha. tey ñu war a door waneen xët te mooy maa yaqta'u salaa. wa hadihi tarjama laha munasaba bi tarjama allati qablaha. maanaam xët wi ñu bëgg a jël tey dafa am relation ak xët wi ñu weesu, ndax xët wi ñu weesu mi ngi doon wax ci as-sutra, te mooy li ngay jël di ko doxaleeg sa kanam booy julli ba lenn bañ a jaar sa kanam ak atteem. loolu lañ doon wax sunu jotaay bi mujj. tey nag almusannifu rahimahullahu taala dafay ñëw ak ñun ci lan mooy dagg julli. aji julli ji buy julli lan moo mën a dog julleem su fekkee dafa jaar ci digganteem ak lan ak lim doxale woon ci kanamam, mooy sutura bi. kon ci xët wow la bëgg a ñëw. kon maa yaqta'u salaa mooy mbir yi nga xamante ni dafay dagg julli su fekkee jaar na ci sa kanam, jaar na sa kanam li nga doxaleeg sa kanam bi ngay julli. mbir yi nga xamante ni bu jaaree foofu rek dafay dog julli, daf koy yàq. qaala almusannifu rahimahullahu taala wa kaana yaqulu yaqta'u salaata arrajuli ida lam yakun bayna yadayhi ka aaxirati arraxl almar'atu alxaa'id walximaaru walkalbu alaswad. qaala abu dar qultu ya rasul allah ma baalu alaswad min alaxmar fa qaala alkalbu alaswadu shaytaanu. kon xadis bi la almusannifu rahimahullahu taala rotal ci xët wi ñu ne. nee na wa kaana yaquulu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na di wax yaqta'u salaata rajuli, liy dagg jullit nit ki ida lam yakun bayna yadayhi, su fekkee tegul ci kanamam ka aaxirati raxl. waxoon nañ ci jotaay bii weesu lan mooy muxiratu raxl, te mooy tegug giléem. tegug giléem am na ñaari bopp yi génn ca kaw, loolu lañ tuddee muxiratu raxl. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jullit nit ki dafay dog, dafay yàqu su fekkee nekkul ci kanamam lu mel noonu. lan moo koy dagg, lan moo koy yàq? mu ne almaratu alxaaidu, almaratu mu ni jigéen
ban jigéen ay alxaa'id maana alxaa'id mooy albaaliga jigéen ju mat bu ne jigéen ju mat mooy jigéen ju tàmbalee gis mbaax jigéen ju tàmbalee gis mbaax sooy julli nga jël dara teg ko sa kanam mu jaar sa digganteeg loolu dafay dog julli kon wax ji mu wax almaratu alxaaidu booba muruurul bint allati lam tablug la taqta'u salaa wax ji mu wax jigéen ju mat maanaam jigéen ju mat a gis mbaax loolu dafay génne xale bi am xale bu jigéen bi nga xamante ni yeggagul ci gis mbaax kooku su fekkoon da ngay julli teg sutura sa kanam mu jaar sa digganteeg loolu julli gi du dog julli gi du dog kon nee na almaratu alxaaidu mooy jigéen ju mat a gis mbaax kon tekkiwul jigéen ju gis mbaax wax ji mu wax almaratu alxaaidu tekkiwul jigéen ju gis mbaax waaye jigéen ju mata gis mbaax maanaam jigéen ju majeur jigéen ju majeur ñaareel bi mu ni wal ximaar mooy mbaam sëf xam ngeen mbaam sëf mbaam bu fekkee dafa jaar sa kanam tamit sa digganteeg sutra bi dafay dog julli gi fii nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam atlaqa alximaar dafa boyal alximaar mooy mbaam dafa wax mbaam rek kon mbaam yépp ci dugg bu góor ba bu jigéen bi bu mag bi bu ndaw yow daal booy julli ba ci yàgg mbaam jaar sa digganteeg sutra bi rek julli googu dafay dog julli gi dafay dog ñetteel bi mu ni wal kalbul aswad al kalbul aswad mooy xaj bu ñuul xaj bu ñuul kon lu dul xaj bu ñuul dafay génn xaj bu ñuul sooy julli mu jaar sa digganteeg sutra bi dafay dog julli googu arraawi mu ni qultu mu ni ki solo xadis bi di Abu Dhar ki nettali xadis bi boog di Abu Dhar mu ni qultu ya rasulallah mu ni yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma baalul aswadi min al ahmar ma baalul aswadi min al ahmar waaw lan mooy différence entre xaj bu ñuul ak bu xonq yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko alkalbu al aswadu shaytaanun xaj bu ñuul shaytaan la xaj bu ñuul shaytaan la qawluhu alayhi salaatu wassalaam alkalbu al aswadu shaytaan zaahiruhu annahu shaytaan li fes ci xadiis bi mooy jëmmi xaj bi ci boppam shaytaan la wa yaxtamil anna maahu shaytaan waaye mën nañ cee déggee ba léegi ni moom ci boppam du shaytaane waaye dafa ànd ak lan dafa ànd ak shaytaane te loolu mooy lim ci jublu moom alayhi salaatu wassalaam ndax ibnu Hibbaan
dafa nettali ci saxiixaam tuxalee ci Abdullah ibnu Mughaffal mu ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sallu fi marabidi alganami sallu fi marabidi alganami yan salaam nee na julli leen ci géttu gàtt yi bu ne gàtt nag mooy xar yi ak bëy yi mën ngeen a julli ci seen gétt yi mu ne wala tusallu fi maatini l ibil waaye géttu giléem yi moom fi giléem yi goor mu ni foofu bu leen fa julli mu ni fa innaha xuliqat min ash-shayatin fa innaha xuliqat min ash-shayatin qaala ibnu Hibbaan rahimahu llahu taala aqiba iraadihi lil xadiis ibnu Hibbaan bi mu nettalee xadiis yi ba noppi da caa toftal ni qawluhu sallallahu alayhi wa sallam fa innaha xuliqat min ash-shayatin araada bihi anna maaha ash-shayatin maam nekkul jëmmi giléem yi ci boppam ñooy seytaan waaye day ànd ak ñoom ci surtout seen bërëb yooyu ñuy goor ay seytaane dañ fay teew looloo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere ñu julli ci bërëb yooyu alayhi salaatu wassalaam kon wax gi mu wax ni wal kalbul aswadu shaytaanun loolu nekkul ni jëmmi xaj bi ci boppam mooy seytaane waaye dafa ànd ak lan dafa ànd ak seytaan kon al musannifu rahimahullahu taala nee na ñetti mbir yii su nit dee julli mu jaar ci digganteem ak sutra bi dafay dagg julli mooy al mar'atul haa'id mooy jigéen ju majeur nekkul jigéen ju gis mbaax mais jigéen ju yegg ci gis mbaax jigéen ju majeur kon xale bu jigéen bu yeggagul ci mbaax dafay génn wal ximaar ak mbaam moo xam mbaam bu mën a doon ndax dafa itlaaq dafa ni wal ximaar góor jigéen mbaam bu mag bu ndaw yëpp lay dugg ci biir wal kalbul aswad ak xaj bu ñuul kon musannif bi rahimahullahu taala nee na ñett yi su rombee sa kanam fekk ngay julli mu jaar sa diggante sutra bi dafay dagg julli boobu lii nag masala xilaafiya la bayna alfuqaha rahmatullahi alayhim boroom xam-xamu fiq yi dañoo wuute ci lii dog julli dafa am lenn ci boroom xam-xam yi ñu ni wax di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni yaqta'u salaata ar-rajul lenn ci boroom xam dañuy wax ne al-qat'u huna liñ nam ci dagg fii mooy al-ibtaal mooy julli gi dafa yàqu yow daal booy julli ba ci yàgg ñett yi ma lim sànq jaar sa kanam rek mooy julli googu yàqu la fa sës mooy lan baamuwaat lii lenn ci borom xam-xam lenn ci ay boromi xam-xam wax nañ bokk na ci ñoom al-musannifu rahimahullah borom téere bi demin woow la demin wa kadalika loolu mooy tànneefu cheikh al-islam ibn taymiyya rahimahullah wa tilmiduhu ibn al-qayyim wa kadalika ash-shawkani rahmatullahi alayhi fi nayl al-awtar wa min al-mu'asirin même ci ñin jamonanteel ci borom xam-xam yi ku mel ni ibnu Baaz Abdul Aziz ibnu Baaz rahimahullah demin woow la demee wa kadalika Muhammad ibnu Salih al-Uthaymin rahimahullah wa gayruhum min al ulama ñeneen ñu dul ñoom ci borom xam-xam yi demin woowu nañu demee wa kadalika al muallifu borom téere bi demin woowu la demee
te mooy al qat'u huna liñ namm ci dagg fii mooy al ibtaal daf koy lan daf koy yàq amma jumhur nag jumhurul ulama ñoom nee nañ al muraadu bil qat'i fi l xadis liñ namm ci al qat'u huna mooy qat'u thawaab mooy julli gi du yàq waaye yoolu julli gi dafay lan dafay wàññeeku loolu nañ namm ci al qat' wa laysa qat'u al asl maanaam julli gi nekku ni dafay yàqu ba mu jar nga baamtuwaat waaye tiyaaba yi julli gi dafay lan dafay wàññeeku ñu njëkk ñi ñu ni dafay dagg julli gi ñooñu moom axadu bi zaahir al xadiis ñoom dañoo jël biti xadiis bi rek ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu wax ci xadiis bi mooy yii bu jaare sa kanam dafay dog julli gi ñoom ñu jël ci biti xadiis bi noonu kon ni julli gi yàqu na amma jumhur nag ñoom hum ta'awwalu al xadiis ñoom dañ koo taawil niñ ko taawilee mooy lan al imaam an-Nawawi rahimahullah dafay wax ni wa ta'awwalu haa'ulaa'i haadha al xadiis ay al jumhur nee na jumhur dañoo taawil xadiis bii mooy xadiisul baab dañ ko taawil ala anna al muraada bil qat'i naqsu salaa ñu leen namm ci al qat'u huna mooy naqsu salaa mooy julli gi yool bi dafay wàññeeku ñu ne lu tax julli gi di wàññeeku nag ñu ni li shughli al qalbi bi hadihi al ashyaa ndax kii julli ba ci yàgg ñett yi ñu wax sànq romb ci kanamam neenam xoolam daf koy yittewoo maanaam xool bi war na am toroxlu ak teewlu ci julli gi toroxlu boobu ak teewlu boobu nga xamante ni mooy jural nit ki tiyaaba ju bari ci biir julli la shakka ni nit ki nu mu gën a teewloo ci julli rek tiyaaba ji di gën a bari waaye nu mu gën a ñàkk a teewloo noo gën a ñàkk a teewloo ci julli tiyaaba ji di gën a wàññi waliyaadu billah ñu ne nag ñett yi ñu fi tudd bu rombee ci kanam kuy julli nit ki daf koy yitte woo ba mu wàññi tiyaabay julle kon moom ñàkkul julli gi waaye xolam yitte woo bi mu yitte woo mbir yooyu moo tax ñu wàññi ay tiyaaba wàññi ay tiyaaba lakin almusannifu rahimahullahu taala li mu tànn mooy kuy julli daal ba ñett yi benn romb ci sa kanam julli googu moom dog li ngay def mooy lan reprendre tàmbaliwaat julli googu mafhum naam ginnaaw gi bi mu paree ci xët woowu mu ibbi waneen xët bu am solo lool sax te mooy as-salaatu tijaaha al-qabr as-salaatu tijaaha al-qabr mooy julli ci bàmmeel faslu bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ci leeral ni julli ci bàmmeel daganul lan mooy daganul mooy ci julli ci bàmmeel julleem googu dafay neen julli gi baaxul
لماذا؟ لأن النهي يقتضي الفساد. ndax المصنف رحمه الله تعالى xadiis bi mu rotal ci xët wi nee na wa kaana nekkoon na kan yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yanha an salaati nekkoon na di tere julli tijaaha alqabr, julli ci bàmmeel. fa yaqulu mu daan wax moom alayhi salaatu wassalaam laa tusallu ila alqubur, laa tusallu ila alqubur, bu leen julli ci bàmmeel. wala tajlisu alayha, waaye tamit bu leen toog ci kaw bàmmeel. kon bu njëkk bi mu ni wala tusallu ila alqubur, bu leen julli ci bàmmeel. tere googu mu tere boo ko defee julli ga nga def baaxut, julli ga nga def baaxut ndax daf ko tere alayhi salaatu wassalaam. wa kadalika toog ci kaw ay bàmmeel dafa xaram li qawlihi wala tajlisu alayha. wannahyu huna yaqtadi at-tahrim, maanaam tere gi mu tere fii li muy wane mooy toog ci ay bàmmeel dafa xaram. wa hada al-hukm, tere gi mu tere julli ci ay bàmmeel dafay laawaale julli ci jàkka ju am bàmmeel. tere gi yemul ci bàmmeel rek, ba ci jàkka ju am bàmmeel dañuy tere ku fa julli. te boo fa jullee tamit taxul nga am julli gi baaxul. te yaa ixwa lii dafa doy waar, dafa tasaaroo. المصنف رحمه الله تعالى هذه الترجمة xët wi rotalu ko ci téeram bu njëkk ba al asl bu mag, waaye bi ñëwee ci bii bu digg doomu bii da ko fay indi. limaada? li ahamiyatiha, am solo gum am solo ak wesaaroo gum wesaaroo ci biir jullit ñi. xool jullit ñi fi ñu toll tey ci denc ay néew ci biir bàmmeel, ci denc ay néew ci biir jàkk. te jàkk jooju yu denc néew moo xam dafa nekk fii qiblatil musallin fi ñuy jublu bu ñuy julli, wala dafa nekk ci wetu ndeyjoor bi wala wetu càmmuñ gi, yooyu yëpp daganul ñu julli fi, daganul ñu julli fi. leer na ma ni Malika gi ñu nekk rek buñ taftiisoon, buñ gëstu woon jàkk yi fi ne du ñàkk ñu gis ci jàkk boo xamante ni fii xam ñu suul fa nit. te loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko tere woon, waaye xeetam wi ñu ëpp ci ñoom jalgati nañ tere boobu. te jëf jooju mooy sababu sunu borom subhanahu wa taala rëbboon waa banu Israil, ndax ñoom dañ daan jël seen bërëb yi nit ñu baax ñi ak yonent yi alayhimu salaatu wassalaam ñu daal dafay tabax ay jàkk. kon julli ci bàmmeel moo xam ci bàmmeel ya la
wala ci biir jàkka ji te fekkee dafa am bàmmeel loolu islaam daf ko tere lu dul li nga xamante ni islaam seppee na ko ci parce que léeg-léeg jullit bi may nañ ko mu julli ci bàmmeel ñu tuddee salaatul janaasa julleeg néew ndax yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bis denc nañ jenn su ndaw su màgget su doon toppatoo jàkkaam ji alayhi salaatu wassalaam bi mu faatoo saxaaba yi profitoo dem denc ko ginnaaw gi bi mu ko yégee mel ni mbir mi daf ko xaw a tiis dafa dellu ca bàmmeelam mu daal di koy julleewaat alayhi salaatu wassalaam kon may nañ jullit bi ci bu fekkee julli néew bi daf ko raw ñu denc ko ca bàmmeel ya mu dem foofu mu jullee ko waaye julli gi ñuy wax dañ ko tere ak julli boobu lan mooy seen différence lan moo leen wutale yaay ko ar rukoo wa sujud salaatul janaasa amul rukoo amul sujud amma julli bi ñuy wax moom dafa am lan dafa am ar rukoo am as sujud moo tax boroom xam-xam yi wax ni bàmmeel yi su fekkee dañoo dem ba ca bàmmeel yi ñu tabax fa jàkka li jaaru mooy toj jàkka jooju toj jàkka ji ndax bu ñu xasee jël benn bërëb def ko waqf lil muslimin mu nekk ay maqbara foofu laa yajuuzu at tasarruf al xaas fii maanaam daganul nit ki ñëw di ci tasarruf di ci def lu ko neex sa baay dee na rek ñu dem suul ko kilifa la nga ñëw bu ci bërëb bañ ko suul nga tabax fa jàkk loolu daganul moo tax jàkka jooju ci islam dañ ko war a lan war a toj wa kadalika bu fekkee fi masjid dañoo tabax masjid bi awalan ngir julli mu nekk waqf lil muslimin sa baay dee wala sax yow mi nga xamante ni yaa génne woon alal ji nan tabax jàkk ñu tabax ko ba mu yemb nga ni su ma dee sax nañ ma fa suul amoo droit boobu parce que hada waqf lil muslimin bu fekkee dañ la faa suul islaam yi wax mooy nan la sulli ci njëkk ak teraanga yóbbu la ba ca bàmmeel ñu suul la foofu waaye bu ngeen seetloo axe bi moom rawatina suñu réew mi parce que lu tax loolu maanaam mu bari fi dafa am benn business bu nekk ci suuf maanaam wutukaayu xaalis la moo tax dëkk yu bari suñu réew yi yu wax ay dëkk yu sell te selluñu da ngay gis ni ñu profitoo ci loolu waxuma sax Sénégal am na réew yoo xamante ni réew yu sori Sénégal la am na bàmmeel yu yàgg yu fa nekkoon bàmmeel yu ràpp sax ci ay kilifa ci ñoom bàmmeel yooyu bi nga xamee ni affaire yi dox na dafay jur koom dañ koo yee salaat ba mu rafet am nit ki bu ñëwee day mën a sànni foofu dara su ñëpp demee ñoom ñu bale ba mu set dajale def ci saaku yi di ci noos te loolu mooy dëgg moo fi ne am na ay munaasaba yoo xamante ni day am suñu réew yi am na ci boo xam yàggut moo am da ngay gis ni ñu bari ñu fay dem jàkka yi ñuy dem di fa julli yu bari dafa am xabru ci biir li tax islaam tere woon mbir yooyu saddan li zaria te mooy julli jëm ci bàmmeel wala suul nit ci bàmmeel lan moo tax islaam tere woon ko limaada pour nit ñi bañ a tàbbi lan ci shirk bokkaal léegi imagine leen tey nga dem ci bërëb yooyu seen xew-xew yooyu da ngay gis nit ñu bare dañuy tàbbi di lan ci shirk ndax buñ duggee foofu
nga yaakaar dañuy julli wun de mën nañoo julli sax jàkkaarloog bàmmeel bi julli waaye ñu ëpp ci ñoom bu ñu fa demee la leen fa yóbbu mooy lan ñaan seeni soxla wal iyaadu billah kon islaam bi mu jàngale ci wet gii mooy dafa tere ñu julli ci ay bàmmeel naka noonu dafa tere ñu toog ci ay bàmmeel moo tax moom almusannifu rahimahullahu taala mu ni wa kaana nekkoon na moom sallallahu alayhi wa sallam yanha an alsalaati tijaaha alqabr daan na tere ñu julli ci bàmmeel fa yaqulu mu daa di wax alayhi salaatu wassalaam laa tusallu bu leen julli ila alqubuur ci bàmmeel waaye wala tajlisu alayha bu leen toog ci kaw bàmmeel loolu tamit nekk beneen jafe-jafe bari na ci ñoo xam ne bu duggee ci bàmmeel dañuy ñëw rek toog ci kaw bàmmeel te loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko tere kon loolu mooy ñetti xët yi nga xamante ni dafa toftaloo nekk xët yu am solo xanaa ñu tënk ko parce que tënk bi tamit da ci am solo lool ndax ñu gën a jàpp liñ doon wax ci xët yu weesu kon almusannifu rahimahullahu taala tënk na ñetti xët yi te mooy asutratu wa wujubuha naka noonu maa yaqta'u as-salaa naka noonu as-salaatu tijaaha al-qabr qaala rahimahullah wa yajibu an yusalli ila sutratin nee na day war ci kiy julli an yusalli mu julli ila sutratin ci sutra mu ni laa farqa fi dalika bayna almasjidi wa gayrihi mu ni loolu amul différence moo xam ci jàkk ngay jullee wala da ngay jullee faneen furul jàkk masalan sa kër amul différence kon dafa war ci yow buy julli ci jàkk ji wala faneen furul ci jàkk ji nga jël sutra nga teg ko sa kanam mu ni wala bayna kabirihi wa sagirihi amul différence ci jàkka ju rëy ak jàkka ju ndaw ni sutura waree ci jàkka ju rëy ja noonu la waree ci jàkka ju tuuti ji mu ni li umumi qawlihi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wala tusalli illa ila sutra mu ni ngir waxu yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam la tusalli bul julli illa ludul ila sutratin ci sutra wala tada ahadan yamurru bayna yadayk te bul bàyyi kenn muy jaar sa kanam ay sa digganteeg sutra bi mu ni fay aba su fekkee ne dafa lànk bëgg a forcé jaar sa kanam nee na fal tuqaatil waxoon nañ fii almuqaatala huna mooy addafu bil unf mooy na nga ko delloog doole mu ni fa inna maahu alqarin yaani alcheytaan da dafa ànd ak kooku noonu dafa ànd ak moom lan alcheytaan mu ni wa yajibu dana war ci moom ba léegi an yadnu minha mooy mu jege ko mooy sutura bi day war nga jege ko maanaam bu ko sori waay bu tolloo thalathatu adro comme li ñu waxoon ci jotaay bi weesu ak zira mooy lii di ko tàmbalee fii ba fii bu ko sori lu toll noonu ba mu ñetti yoon maanaam lu tolloo mètre ak genn wàll mètre wa nisf li nga war a soree sutura bi mi ngi tolloo mètre ak genn wàll kon na nga jige lan na nga jige sutura boobu moo tax mu ne wa yajibu an yadnu minha
li amri nabii sallallahu alayhi wa sallam bi dalik ndax yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moo digle loolu mu ni wa kaana nekkoon na bayna mawdici sujuudihi sallallahu alayhi wa sallam waljidaar alladi yusalli ilayhi naxwu mamar shaat nekkoon na moom sallallahu alayhi wa sallam digganteem ak miir bi mu daan def sutura ak fi mu daan dëpp ab jëwam fi mu daan sujjóot lu tolloo fu ab gàtt mën a jaar maanaam daawul jëwam bi alayhi salaatu wassalaam di ci mbëkk sutura bi nii déedéet dafa daan bàyyi benn porox ndool fu ab gàtt mën a jaar yaani gàtt boo xamante ni suurul lool waaye looful lool gàtt bu digg dóomu da daan bàyyi distance bu mel noonu almusannifu ni fa man faala dalik ku def loolu faqad ata bidunuwi alwaajibi maanaam indi nga jige bi ñu waral ci yow bi ñu waral ci yow nga jige ko suutal boobaa indi nga ko gannaaw gi mu ñëw ci miqdaaru irtifaa sutra bi nan la war a yëkkatikoo distance bi nu mu war a toll mu ni wa yajibu an takuna assutratu murtafiatun ala al ardi naxwa shibrin aw shibrayn nee na sutra boobu dafa war a yëkkatiku lu tolloo shibr mooy sa ibham bi lii ak xinsir bi lii soo ko tàllalee distance bi nii lii mooy shibr neen lu toll noonu wala ñaar ci lii loolu nag dàqontewul ak li ñuy wax ci jotaay bi weesu ni sutura soo amee lu tolloo mu axiratu raxl te mooy bopp boobu di nekk ci tegu giléem doy na sutura loolu nag yenn ci borom xam-xam yi dañ koo nattale ci sulusay zira maanaam sa zira bi soo ko xaajee ñetti ceer ñaari lu toll noonu mat na lan mat na sutura kon mu ni dafa war a yëkkatiku an il ardi naxwa shibrin aw shibrayn li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam ida wadaa ahadukum bayna yadayhi mithlu muxirati raxl falyusalli su kenn ci yéen tegatee ci kanamam lu tolloo mu axiratu raxl te mooy tegu giléem nee na fal yusalli bu boobaa mën naa julli wala yubaali man marra waraa dalik bu mu bàyyi xel ku jaar ci gannaaw loolu gannaaw suturaam boobu mu ni wa yatawajjahu ila sutrati mubasharatan boo dee julli ci sutra bi da nga koy jublu mubashara direct mu ni li annahu al-zahir min al-amr bis-salati ila sutra mu ni loolu moo feeñ ci ndigal yi bàyyeekoo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni wa amma at-tahawwulu anha yaminan aw yasaaran bixaytu annahu laa yasmudu ilayha samdan falam yathbut nee na am naa ñàkk koo jublu direct di taxawul léeg-léeg nga def nii mooy ko moo xam yamin la wala yasaar wala sa càmmoñ nga xam doo sax yow doo as sumuud doo taxaw benn place nee na loolu lam yathbut saxul jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li sax jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mooy jublu ko direct gannaaw bi mu ni wa tajuuzu salaatu ila al asaa al magruuzati fi l ard aw naxwiha mu ni dagan na nga julli ci al asaa maanaam nga jël aw yat def ko sutra mooy yat woo samp ci suuf wala lu mel ni moom loolu mën naa ne
wa ila shajaratin dagan na ba léegi nga jël garab def ko sutra comme niñ ko waxee woon ci jotaay bi weesu aw uskuwaana wala poto yi poto jàkka yi mën nañ ko def sutra wa ila imraatihi almuttaji'atu ala sarir wala boog sax sa soxna su tëdd ci lalam romb na ci jotaay yi weesu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëloon na lal te mooy lalam wala ba nga ni lala bi yaay Aïcha radiyallahu anha def ko sutra te mooy lenn ci bopp bi xam ngeen lal day taxawaay bu am jëmm waaye bi mu ko defee sutra yaay Aïcha radiyallahu anha mi ngi tëdd ci kaw lal kon mu ni dagan na sa soxna léeg-léeg tëdd ci lal bi nga def ko sutra di ci julli naka noonu wa ila dabba dagan na nga jël sa dabba mooy waruwaay dagan na nga jël sa waruwaay bi nga war def ko sutra ba léegi mu ne walaw kaanat jamalan doonte giléem la romb na ci jotaay bi weesu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëloon na giléemam def ko sutra loolu nag dàqontewul ak tere gi mu tere julli ci goorukaayu giléem c'est différent bokkuñu gannaaw gi mu ñëw ci taxrimu salaati ila al qubur mooy xaraam gi mu xaraam nag julli ci bàmmeel mu ni wala tajuuzu salaatu ila al quburi mutlaqan lu dagal ñu julli ci bàmmeel mutlaqan ak bàmmeel bu mën a doon bi nekk ci jàkka yi ak bi nekk ci armeel yi ñooy wala tajuuzu alsalaatu ila alqubuuri mutlaqan waaw moo xam tamit bàmmeel bi bàmmeelu yenant la wala ku dul yenant moo tax mu ni sawaan kaanat qubuuran lil anbiyaai aw gayrihim moom bàmmeel bi bàmmeelu yenant alayhim asalaatu wassalaam wala boog sax nit ku baax la daganul nga julli ci gannaaw gi mu ñëw ci taxrimu almururi bayna yaday almusalli walaw fi lmasjidi alxaram araam gim araam jaar ci diggante kanam kuy julli maanaam ci digganteem ak sutraam donte kiy julli dafa nekk fi lmasjidi alxaram mu ni wala yajuuzu almururu bayna yaday almusalli ida kaana bayna yadayhi sutra mu ni daganul ñu jaar ci diggante kiy julli su fekkee dafa nekk ci kanamam sutra mu ni wala farqa fi dalika amul différence ci loolu bayna almasjid alxaraami wa gayrihi amul différence ci masjid alxaraam ak beneen masjid min almasajid mu ni fa kulluha sawa mu ni jàkka yooyu yépp ñoo yem fi adami aljawaaz ci ñàkk a dagan jaar ci kanam kuy julli li umumi qawlihi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ngir wax bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni law ya'lamu almarru bayna yaday almusalli maada alayhi la kaana an yaqifa 40 xayran lahu min an yamurra bayna yadayhi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na su xamoon kiy romb ci kanam kuy julli maada alayhi ay maada alayhi min al ism li ko mën a fekk ci loolu ci bàkkaar nee na la kaana yaqifa 40 yaani shakka raawi mu ni xawma ndax 40 yawman la wax alayhi salaatu wassalaam wala 40 aaman
waaye ñëw na ci riwaayatu Bazzaar mu ni 40 xarifan te wal xarif mooy sana maanaam mu taxaw ñeent fukki at moo gën ci moom mu jaar ci kanam kuy julli ta'ammalu hada ya ixwa maanaam nga taxaw ñeent fukki at di xaar waa ji sëlmal moo gën nga jaar ci kanam kuy julli ci digganteem ak sutura kon loolu day wane ni almururu bayna yaday almusalli loolu kabira min kabair al-zunub bàkkaar bu rëy la ci bàkkaar yi rëy mu war jullit ñi moytu ko loo yàkkamti wiiri nga jaar ci ginnaawam wala nga jaar ci ginnaaw sutura bi waaye dafa am ñoo xam dañoo jàpp ni sutura taral la ci julli quoi tashaddud la fi salaat ñii def sutura dañoo taral ba léeg-léeg loolu ñoom moo leen yóbbee duñ def sutura ñoom ba nit léeg-léeg buy julli teg ci kanamam sutura dañ ci am ñëggu xol des koo xamante ne léeg-léeg ngay julli subhanallah teg sutura sa kanam di julli mu ñëw fekk la ci étape boo xamante ni yow mënoo koo daf xëy na ñëw na rek jaar ak doole dem fekk li tax mu def loolu mooy def ak benn jëf ji ngay def fekk moom réere la mbir li ko mën a fekk ci loolu kon dafa jaadu ñu bàyyi xel li kiy julli teg dara ci kanamam ngir suturaale ko lépp lu mën a jaar ci kanamam kooku kenn warta jaar ci kanamam ku jaar ci kanamam te tey ko kooku def nga bakkaar bu rëy ci bakkaar nga taxawoon foofu xaar ko 40 ans ba mu sëlmal moo gën nga jaar ci kanam gannaaw gi mu ñëw ci wujubu man al musalli lil maar bayna yaday wala fi lmasjid al haram loolu weesu nañ ko wala wujubu man al musalli non loolu jëlaguñ ko mu ni war gi nga xamante ni dana ko war ci kiy julli mu tere képp ko bëgg a jaar ci kanamam mu ne walaw fi lmasjid al haram donte li ngay julli fi lmasjid al haram ku bëgg a jaar sa kanam da nga ko war a tere mu ne wala yajuuzu lil musalli ila sutratin an yadaa ahadan yamurru bayna yaday mu ni du dagan ci kuy julli ci sutra mu bàyyi kenn muy jaar ci digganteem ak sutra boobu lil xadiis saabiq ngir xadiis bi weesu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ci xadiis boobu wala tadaa ahadan yamurru bayna yaday bul bàyyi kenn mu jaar sa kanam wa qawluhu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ida salla ahadukum ila shay'in yasturuhu min annaas su fekkee kenn ci yéen dafay julli ci lu koy suturaal ci nit ñi fa araada ahadun an yajtaaza bayna yadayhi kenn bëgg a jaar ci kanamam nee na fal yadfa'hu fi nahrihi wal yadra mastataa waaw nee na ko delloo kéem kattanam bu ko bàyyi mu jaar sa kanam donte na wax ni waa ji dafa soof wala nangam yow delloo ko sa kéem kattan moo tax mu ni wa fii riwaayatin ñëw na ci beneen riwaaya mu ni fal yamna'hu marratayn na ko delloo na ko tere ñaari yoon fa in aba su fekkee dafa lànk nag beñ bu boobaa fal yuqaatil boobaa na ko delloo doole fa innama huwa shaytaan ndax moom shaytaane la àndal gannaaw gi mu ñëw ci al mashyu ila al amaam li man il murur mooy dox nag léeg-léeg jëm ci kanam ngir tere ku bëgg a jaar sa kanam maam kiy julli léeg-léeg buy julli am dara lu bëgg a jaar ci kanamam may nañ ko mu dox ay jéego jëm ci kanamu sutura bi ngir lan ngir tere ki bëgg a jaar ci kanamam moo tax mu ni wa yajuuzu dagan na ci moom an yataqaddama
xutwatan aw akthar maam dagan na ci moom mu dox jéego wala lu ëpp jéego li yamnaa ngir mu tere gayra mukallafin min al mururi bayna yaday ngir mu tere ki nga xamante ni majeur agul xale bi masala mu tere ko mu bañ a jaar ci kanam wala boog daaba wala boog ak daaba mu tere leen ba buñ jaar ci kanamam suwaat ñu jaar ci ginnaawam wala ñu jaar ci ginnaaw as-sutra comme ni mu rombee ci ahadis yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bis nekkoon na di julli am lu bëgg a jaar ci digganteem ak sutra bi te mooy benn gàtt mu tànc ko ci miir bi tànc ko ba gàtt bi dafa mujjee wiiri jaar ci ginnaawam alayhi salaatu wassalaam kon may na la léeg-léeg booy julli yu mel noonu bëgg a jaar sa kanam nga dogaale leen tere leen ban jaar sa kanam wala ñu jaar ci ginnaaw sutura bi ci mujj mu ni maa yaqta'u salaa li nga xamante ni nag dafay dagg julli ay daf koy yàq mu ni wa inna min ahamiyati sutrati fi salaa bokk na ci importance bi sutura am ci julli sutura importance bi mu am ci julli mu ni annaha taxuulu bayna almusalli ilayha wa bayna ifsaadi salaatihi sutura dafa bokk ci njëriñam mooy dafay dox sa digganteeg lépp lu mën a yàq sa julli mbokk yi lii dafay wane kon importance bi sutura am mooy sutura boo ko tegee sa kanam rek loolu dafay dox sa lépp lu mën a yàq sa julli ndax bu jaaree ci gannaawam dafay mel ni maanaam jaarul sa kanam ndax sutura bi moo dox sa diggante ak moom moo tax mu ni annaha taxuulu bayna almusalli ilayha wa bayna ifsaadi salaatihi bilmururi bayna yadayhi bi xilaafi alladi lam yattaxidha wute ki nga xamante ni nag moom jëlul sutura dafa ñëw rek julli noonu nee na fa innahu yaqta'u salaatahu nee na kooku julleem dafay dog dafay yàq ida marrat bayna yadayhi su fekkee dafa jaar ci kanamam ay ci digganteem ak sutura bi al mar'atu al baaliga mooy jigéen ju majeur wa kadalika naka noonu alximaar mbaam wal kalb al aswad naka noonu al kalb al aswad xaj bu ñuul kon lii mooy tënk bi nga xamante ne al musannifu rahimahullahu taala tënk na ko ñetti xët yi ñu weesu mu nekk tënk yu am solo xëy na dinañu dimbali ba li ñuy jàng ci téere bi ci ay ahadis mu nekk tënk boo xam ne dinañu dimbali ñu mën koo takk mooy anniya mooy yéene wa niyatu shartun min shuruti sixati salaa yéene charte la ci charte yi nga xamante ni day tax julli wér wa niyatu amalun min amali alqulub maa dafa bokk ci jëf yi nga xamante ni xol moom moo koy def wa hiya min ajalli ibadati alqalb jaamu yàlla yi xol di def bokk na ci ëpp solo mooy yéene ndax yéene yooyu da caa aju wérub jaamu yàlla gi ak yàqoom ak nangoom
moo tax lu am solo la moo tax ki bëgg a julli faaw mu yéene julli gi mu bëgg a julli wa niyatu shar'an hiya al-azmu ala fi'li al-ibadati taqarruban ila Allah ta'ala mooy nit ki am dogu ci def jaamu yàlla jubli ci jege borom bi subhanahu wa ta'ala waaye ni ma ko waxee léegi an niyatu mahalluha al qalb palaasam mooy xol palaasam nekkul cëri mais palaas bi mooy xol moo tax almusannifu rahimahullahu taala mu ni wa kaana nekkoon na sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yaqulu innama al a'malu binniyat wa innama li kulli imri'in ma nawa yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na jëf yépp ñu ngi aju ci yéene ak yéwénam ak yàqoom ñu ngi aju lan ci yéene te nit ki lam yéene ci jëf ba rek loolu la cee am kon yéene ci biir julli mënta ñàkk waaye yéene bi ci xol bi la wax ko ci sa làmmiñ loolu bidaa muxaalifa sunna la dafa wuteeg li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ndax tuxalewuñ fenn ni moom yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bu daan julli li mu yéene daf koy wax ci aw làmmiñam comme ni ngeen koy dégg léeg-léeg ci ñenn ñi ci yenn jàkka yi da nga fay dugg xatta imaam yi sax ci jàkka yi dañ koy def bismillah nawaytu an usalli salaata kada fi waqti kada xatta al masjid bi sax dañ koy taayin fi masjidi kada amaana sax al xay fi xayi kada yooyu yëpp dafay dugg ci bidaa ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn mësta toxalee ci moom loolu naka noonu ay saxaabaam kenn mësta toxalee ci ñoom ni buñ daan julli dañuy taxaw ci sàppe bi wala taxaw ci bërëb bi ñuy jullee ni bismillah nawaytu an usalli kada wa kada wa kada amul moo tax jullit bi dañuy wax ni intention bi nga am maanaam jug bi nga jug dem jàpp ji dégg nodd bi sol sa dàll génn sa kër ñëw ci jàkka ji loolu lu muy wane ban intention nga am intention julli wala déet loolu yéene la wa hada yakfi loolu doy na kon yéene ci xol bi lay ne nga yéene julli bi nga bëgg a julli ci sa xol moo xam julli farata la wala julli naafila amma di ko wax ci sa làmmiñ loolu bidaa la te bidaa bu tasaarool ci biir jullit ñi kon lu mat a bàyyi la mooy yow fas ko ci sa xol rek julli gi nga bëgg a julli waaye laa daaiya nga koy wax ci sa làmmiñ moo daal musannif rahimahullahu taala tënk na xët wi mu ni wala budda lil musalli mu ni mënta ñàkk ci kiy julli min an yanwiya lilsolati allati qaama ilayha al musannif rahimahullahu taala nee na mënta ñàkk ci kiy julli mu yéene julli bi nga xamante ni taxaw na jëm ci julli boobu maam julli bi nga dëgmal faaw nga yéene ko masalan génn nga sa kër ñëw taxaw ci as-saf fi misli hada al waqt ban waxtu lañ bëgg a julli nii ci kanam ban salaatees al isha léegi nga yéene nag julli boobu nga dëgmal wa taayinuha bi qalbihi waaye nag yaa ngi koy taayin ci sa xol bi maam nekkul lay wax sa làmmiñ
ñëw taxaw ba ci sàppa bi ni bismillah nawaytu an usalli salaata al isha loolu kenn sant la ko mais yaa ngi koy ta'yin ci sa xol moo tax mu ni wa ta'yinuha bi qalbihi mu ni masalan ka fardi dhuhri aw al asr moo xam farataay tisbaar la wala takkusaan aw sunnatihima masalan wala moo xam sunna yi am moo xam lu jiitu tisbaar la wala après tisbaar wala lu jiitu takkusaan yooyu tamit nga ta'yin ko nga fas sa xol ni maa ngi julli lan raatibat az-zuhr moo xam qabla la wala ba'd mu ni wa huwa shartun aw ruknun mu ni yéene boobu shart la wala rukn loolu xilaaf la bayna al-fuqaha waaye li gën a lëng mooy an niyatu fi salaa loolu shart la bokkul ci arkaan comme niñ ko weesoo ci matn bi ñu weesu am na matn buñ fi doon nafar ci lu jiitu bi mooy ban matn surutu salaa foofu suruti al musannif rahimahullahu taala ca surut yooyu da caa boole leen an niya loolu mooy al muhaqiqun loolu lañ wax maanaam an niya min suruti salaa wa laysat min arkaaniha doonte am na ci borom xam-xam yi ñuy wax ni ci arkaan yi la bokk moo tax mu ni fii shartun aw rukn mu ni wa amma talaffudu biha bi lisaanihi fa bid'atun muxaalifatun lissunna yéene boobu wax ko sa làmmiñ loolu bidaa la bu wuuteeg njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni walam yaqul biha ahadun min matbu'i almuqallidina min al a'imma mu ni amul kenn ku ko mas a wax amul kenn ku ko mas a wax ci al a'imma al arbaa du Maalik du Abu Hanifa du Shaafi'i du Ahmad amul kenn ci ñoom ku mas a wax ni yéene bi nga yéene ci sa xol da nga koy wax ci salaam sos la boo xamante ni comme ni yeneen sos yi ñëwee rek kenn lay nekk ci bokkam rek génn daal di koy sos moo tax ci buntu julli bu ñu seetloo liñ ci dolli ci lu ci bokkut moo xam ci biir julli gi la wala avant julli gi wala après julli gi kenn xamul lu mu toll xëy na ñi dem ci yeneen jàkk yi nga xamante ni du jàkka mbokk yi ñoom xam nañ lu bari ci li may wax bal sax jàkka yi ni ñu bare wuute is jàkka bu ne ak bidaa ndax bidaa moom day law si bidaa amul fu mu yem boo xasee sos benn moom xamul fu mu yem day law wax dem moo tax lii muccloo jaam bi fi dunya wal axira mooy mu yittewoo jàng sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye fas yéene tatbiq ko mooy jëfe ko ndax foofu la mucc ne foofu la texe ne ci àdduna bi ñuy dund ak kër ga ñu jëm mooy àllaaxira kon mën nañoo doyloo loolu comme que waxtu wi jot na bi iznillahi taala jotaay bii di ñëw ñu doog a tàbbi ci weneen xët te mooy at takbiiru mooy kàbbar ay at takbiratul ihram kàbbar bi ngay njëkk a kàbbar bi ngay dugal ci biir julli gi nga xamante ni ruknun min arkaani salaa ponk la ci ponk yi julli kon nan doy loolu insha allah ba jotaay bi di ñëw hada wa sallallahu wa sallama ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka